Combat, mënoo ko def ak bi ni. Da nga def léegi léegi. Non, do ko def bi ak bi ni. Da nga def léegi léegi. Hein? Combat, mënoo ko def ak bi ni. Da nga def léegi léegi. Non, léegi mënul nekk parce que léegi ay soppatu. Fallu. Fallu, lila wara sul, do def combat bi ak bi ni. Da nga def combat, ba nga xamne du la may dara. Non, ma té la may mu jël. Non, may man sax ndong rek ma ci bëgg doole. Damay ñëw jël dem. Non, du bi rek. Damay jël dem. Dencio du bi rek. Hey, dencio. Damay jël leer la, non, du bi de. Yooyu sax boobu xamul baax li mu la wax. Xeer damay jël dem. Waa, mais ba ñu egg ci. Mais papa Fall, do def combat bi ané bi ni. Ay. Da nga def léegi léegi. Non, do ko def bi ak bi ni. Da nga def léegi